أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm di ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة فقال فيها ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه وأشار بيده يقللها متفق عليه أبو هريرة يالنا يالا dolli ko ngërëm neena Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dakara yowmal jumuati tudd na bisub aljuma fa qaal te mu wax ne fiiha nekk na ci bisu aljuma saatun waxtu woo xam ne laa yuwaafiquha du dëppoonteeg moom mooy du dajeeg moom abdun ab jaam muslimun bu di ab julit wa huwa te fekk moom qaaimun ma ngay taxaw yusalli di ñaan yasalullaha dana ñaan yàlla shay'an dara illaa a'taahu ndare mu jox ko iyaahu la nga xam ne moom la ñaan bu mu waxee lool ba noppi ne wa asaara mu junj mi yadihi ci loxoom yuqalliluha di néewal waxtu woowee nag Abu Hurayra moo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tudd na bisub aljuma wax ne kat ci bisu aljuma am na waxtu wu ci nekk woo xam ne jaam bi nga xam ne ab jullit la du dajeeg moom te fekk ma ngay taxaw di ñaan la nga xam ne ma ngi koy ñaan jamono bu ko ñaane yàlla rek bu dajeeg waxtu woowee nga xam ne moo nekk ci bisu aljuma bi la mu ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala daf ko koy jox waxtu wu nag waxtu wu lëmu la ci bisu aljuma bi ay wax yu baree bari ñëw na ci nag ci wan waxtu ak kañ la waaye lu ci mën di xew daal waxtu lu woo xam ne wu lëmu la ndegam wu lëmu la nag jamono ya nga xam ne yépp wax nañ ko ci muy waxtu yi nga xam ne yépp ay wax ñëw na ñu wax ne waxtu woowee la jaam bi day fexe ba wenn waxtu bañ ko cee raw rek bu ko defee rek mën naa dajeeg waxtu woowee nga xam ne mooy waxtu wa nga xam ne waxtu wuñ cay nangu ñaan la ba nga xam ne lu ci jaam bi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala jox ko yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh